بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال وخنا أبو محمد عبد الله ترمي عبد الله ابن أبي زيد كيدوم أبي زيد القيرواني كيكو قيروان رضي يالنا دولي غرم الله يالله عنه ولسكو وأرضاه تم غرم لوكو. manam señ bi talif dañ koy dakantale Abu Muhammad turum nak moy Abdullah ibn Abi Zayd bokkon ci wa Khayrawan ab dekk la bu nek ci Tunis yal nako yalla gërem te doli ko xewal ba xolam gëna sedd dafa xamle bopam ndax dañ daan xamle seen bop ñoom ñi talif doora dugg ci talif wa li wax nak moy alhamdu xéeti cant yépp lillahi ay yoy la ñeel yalla allasi yalla mi nga xamne ibtada sosna al insana nit bi ni amati ci xewalam te tambalel sant yalla mi nga xam dafa jekki jekki amal doomi adama ci kaw ciowarem rek du bëgg mu fayal ko lor ba bëgg mu defal ko dara ko sow rek mu amal ko ci ciowarem wa sawwarahu te mu melal ko fil arhami ci kambukaay bi hikmatihi ci xarañem kambukaay mo li ëmb doom ji bu nekké ci biir yaayam ana fofu la ko sun borom ñëk melale melaw yéemu xarañe moy lu do war rek xam nga dalé ci toqinu man yu ak famu jaar ba soppi ku nit genn ci biti lu do lay war la wa abrasahu te mu genné ko ci lëndamaayu biir ak xataayam ila rizqihi jëme ci yaatu wayu aduna ak fiixaayam ana ba sun borom defaré nit ci biir yaayam ba mu jekk defar bu yéemu bobu da ko dal di genn ci biir bobu nga xamné da bo lëndëm ak xat andi ko ci aduna mi nga xamné dafa yaatu te fiix boole ci wa ma ak la nga xamné yassarahu jappandal nako loxo ñeel nit min rizqihi ci wërsegam bu ko andi aduna itam neena mu sakal ko wërseg bo xamné faaw rek mu diko jot mom doomi adama ji wërseg yi ëppanti waye kenn du faatute sa wërseg matut wa allamahu te mu xamal ko ma lo xamné lam yakku nekuton yaalam diko xam xam nga doomi adama bu dé doora juddu day mel dafa gumba tax loolu xam dara waye sun borom mi ko defalum xel defal koy bëtt muy gis defal koy nopp muy dégg day mujj rek xam lu bari ciobare yalla xam lu bari tax mu na sun borom mo xamal nit lu mu xamutoon wa kana nek na te mustalañ wala wa kana mustalañ fadlullah ngënalu yalla aziman di ajri alayhi ci mom nit naka jek nit ku yalla fonk la ci ñël benam ba ci ak mujjam wa nabbahu te mu yeko bi asari sanhatihi ci joxiti jëfam manam nak nit sun borom fonk nako way yan nako yan bu diisa dis ndax da ko wax ne ko dañu la sant nga wara jëf li wara bayyi li te bari ki dañu sétat fa nga jaaroon ba xam non la am let fi nga xamne fi la sun borom yéxé nit nak moy limu sak muy asaman ak suuf awli ci digënté bi lepp da ci yé doomi adama xamako ne ko man mi sak li war nga ma gëm te wétal ma top sa ndigal bayyi sa téré wala jublu ci mu yé doomi adama ci jeexiti jëfam moy lim sak rek moy jëfam ci la yéxé nit ba nit war ci yewo xamne ki sak li moy yalla te waras nako gëm war ko wétal war ko top wa ahdaratamu dogal ngant paté mu dag awlay ilayhi jëm ci nit ala alsilatil mursalina ci lamé yi ñi yoni aw xiyarati ñi di ay tanef min khalqihi ci minefami sun borom neena ba tay bi mu yobalé ay yonante ñi wone aw yonam dal ne dag lay doomi adama ndax neena suma ko defuton ñu ne ma lawla arsalta ilayna rasulan fanattabiha ayatika wa nakuna minal mu'minina moko defuton ñu ne ma lu teexon nga yoni ndaw lu xamle sa yoon su boba kon mu gëm la top la kon nak lay lim saké ay ndaw yo xamne ñoy wone aw yoonam waaw lay faqna fa hadata mu jidal mum yalla man ka nga xamne waffaqahu tawfiqal nako bi fadlihi ci nganelam wa adallata muriral man ka nga xamne xadalahu wacc nako bi adlihi ci mandom manam nak deug la yalla woni na ay yonante ñu andi walé ay téré waye yalla moy tawfiqal gëm ko ko sopp moy maanu ci ko ko sopp itam bañ ko dimbalé koko dal di sanku dal di téer té kenn du ne ko tax nga def li nga def ndax mo ci ciowarem rek lay defé bité nak doomi adam wara sawu bu gëm jog top gi rek ndax boko dé sét ci walu duna ci xamna lepp yalla koy dogal waye lim bëgg da ko wut lim ragal da koy daw té teewul xamna ni yalla ay sotal loolu nak mo la wara def itam ci ndigal ak téré ak gëm gi wa yassarate mu yombalal al mu'minina way gëm ñi li yusra ñeel yoonu aljana wa sharahate mu ubbi sudorahum seni xol di zikra ngir nango deg war
manam ñi gëm yalla leen tawfiixale yombal leen gëm nga aw leen ci yoon leen taxu mucc bo liggé ña aw ci wala ci tam lepp ci ciobalem la kenn dina ko tax nga def li nga def fa amanu te yugam billahi ci yalla naatiqina bir mi ñëw tuddu ko bi alsinatihim ci seeni lamagne wa mukhlisina te way selal ko bi xulubihim ci seeni xol wa amilina te way jëfe bi ma ci la nga xamni atathum dikena leen bi ci lolé rasuluhu yonantem ya wa kutubuhu ak térim ya neena ñi nga xamni ñoo gëm te aw ci yoon wa xamni seen gëm dafa mat dañ ko wax ci lamagne fas ko ci xol jëfe ko ci cër lolu moy tax gëmu mat lolu lepp neena tawfiixu bi yalla def ko sawlu nak ndax yalla may la ko waye tam lepp rek mom ci yalla leen koy may yalla koy tawfiixale wa ta'allamu te ñu ngo xam lu ma la nga xamne allamahum xamal na leen ko wa waqafu te ñu taw hindama fa la nga xamne hadda daytal nako lahum ñeel leen wastaxnaw te ñu doylo bi ma ci la nga xamne ahalla daganal nako lahum ñeel leen xamma bayyi la nga xamne harama aramal nako alayhim ci ñoom neena bo gisee ñi gëm deug deug xam lañ wara xam yam fañ wara yam ci la dagan bayyi la aram lepp waru gar la wo xamne deug la sax ñepp la war waye yalla leen ko tawfiixale ñoom ñu melo ko rek pété nak ñu war ko sakku té ñaan ko yalla waye yalla ko tawfiixale amma ba'du dal gana bima sante yalla julli ci yonent bi ahanana yalla nanu dimbali allah yalla wa iyyak ak yow ala rihayati wada'ihi ci sam ay denkanam wa hifdima ak wattu la nga xamni aw daxana denk nanu ko min shara'ihi ci ay yoonam amma ba'du ji wax ci deug deug fa innaka jëlé mo ci sas deug deug waye da fay jaarale ak ñaan iyaka ji wax day mbokum serignam mu tuddu mahraz mo sakon ci mo mu talif téré wi mu ne ko nak man ak yow yalla na yalla boole dimbalé ci sam ndenkaana ni ndenkaani moy cër yi juroom ñaar cër yi yalla denk cër yenu yalla denk yalla na yalla dimbalé nu sax ci sam ko jëfé ci ndigal bayyi ci téré taxaw itam tem ci sam li nga xamné moy yooni mu teural ci kaw suuf ngir ñu aw ci yalla ci ay dimbale nu sam lool lepp dañ ci xëtt dara ba ag ci mom mu borom nu lim bëgg wax nak moy fa innaka naka yow saaltani laaj nga ma an aktuba ma bind la ka ñel jumlatan mbolo mukhtasaratan ma leen gattal min wajibi umuri diyanati ci aji wari mbiri diine mimma ci la nga xamne tantiqu dana tuddu bi ci mom al alsinatu lammen ya wa ta'taqiluhu ta koy fas al qulubu kholiya wa ta'maluhu ta koy jëf al jawarihu ciriya ne ko da nga ma ñaan ma talif wala talif wo xamne du gudd waye dana ëmb lepp li ñiti wo ci warte fi diine dafa nek lo xamne ni des ko wara fas ci xol wax ko ci lammen jëf ko ci cër li wara fas ci xol wax ko ci lammen lolu mo gëm gi yalla li wara jëf ci cër yi moy ndigal yi jëf ndigal yi bayyi tere yi yoy yep moy warte fi diine non la diine dafa ñetti xaj moy iman islam ihsan manam gëm ak woy ndigal te yalla do nga tax yett xaj yoy moy islam wa ma ak la nga xamne yett tasim wala jokko bil wajibi ci aji warja min zalika ci lolé min sunnati te modi sunna ya bil mu akkadiha ci yi feddal seen wa nawafiliha ak seeni nafila wa rahaibiha ak seeni xementef boko da bëgg sax ma bañ yam ci la war jall waxale la le seuss ci la war nak moy lu melni sunna yar la sunna bi ñu feddali mi sunna bu feddali ko ak bo xamni feddali ko wut da nga bëgg sax ma waxale xéti nafila ak sunna xaw nañu wote ci wet da nga bëgg sax ma waxale li wax rahibatu lu ñu xémé nañ koy wax waye nay fiqh malik mom ben la ci am muy ñaar rakay fajar liko yonent bi xémem la won xéet wi ndax bam ne rak'atal fajri khayrun min ad-dunya wa ma fiha ñaar rakay fajar mo gën adna li ci biir lolu lu mu xémem lo xéet da ko takko won danaka dal daw ko bayyi mukk mais waye fiqh malik mo da ko def rek raxay ay xemti waye jappal ni ben bobu dal la ci fiqh malik am wa shay'in ak dara min al-aadab ci ay teggin min ha ci ñoom da nga bëgg mu andi la war jall ci la nga xamne moy sunna sus ci la war jall ci nafile jall ci rahibatu andi wali sax leuf ci ay teggin l'islam teggin yow mo dana ci andi ay mbir ci mu ju téré bi melni teggin lek teggin nan yu demé nonu wa jawalin ak ay mbolo min usulil fiqh ci ciosani fiqh wa fununihi ak bangasam da nga bëgg mu andi la ab lim bu bari ci bangas yu reuy bangas yu mag yi ci fiqh ak bangas yu ndaw yi ci fiqh manam atay mag yi ci masala yu mag yi ci fiqh ak masala yu ndaw yi ci fiqh yépp nga bëgg mu andi la ci ab lim te andi ko ala madhhab al imam ci ngirum iliman bu malik ibn anas mi doomi anas rahimahu yalla nako yoram allah yalla ta'ala kawena wa tariqati ak yonam
nga bëgg ma andil la loolu lépp te andee ko ci fiqhu Malik mooy ni waa Malik gisee atay shariha yi ñoom la ñu gën a yaatu am ngir fii ci sowu jant suñ bi sax dafa dénkaane ne yéen taalibe yi yéen na ngeen jàpp ci lu wër ci fiqhu Malik bu ngeen ma gisal may jëfee lu bokk te loola itam na ngeen xam loolu sama jagle la waaye bu leen ma ca roy mahama ànd la nga xam ne la yombal na sabila ma yoon la nga xam ne ashkala lant na min dalika ci loolee min tafsiri rasikhina ci prix mooy sax ñi ci xam-xam wa bayaanil mutafaqihina ak biralu ko way déggee fiq mu ne ko dangaa bëgg lii moo ko indee ma boole ci yombalaale lépp lu borom xam-xam ma ngi doon firi tam desee leer ak lépp lu way dégg yi fiq yi doon jéemee leeral tam desee leer lépp dangaa bëgg rek ma boole ci leeralaale ko li maa ngir li nga xam ne raxibta xemem nga fii ci moom min taalimi zalika ci jàngal loolee li ñu daani ñel gone ya kama tuallimuhum ni nga leen jàngale xorofal qur'ani arafi al qur'an maanaam mbokkum sëriñam mi ko digaloon mu taalif téere bi dafa yoroon ay gone di leen jàngal al qur'an mu ne ko xam na nga bëgg gone ya nga jàngal al qur'an ba àggal su ma la taalifale téere bi ni nga ko waxee nga wëlbatiku jàngal leen ko moom téere bi ndax ñu daal di dégg diine niñ jàngee al qur'an ñu jàngee ni seen diine ليسبق ngir mu jitu ila qulubihim jëm ci seeni xol min fahmi dinillahi ci dégg diine yàlla ji wa sharaihi ak ay yoonam ma loo xam ne turja def na yaakaar lahum ñeel leen barakatuhu barkeem wa tuhmadatu def sant lahum ñeel leen aqibatuhu mu jëm mu ne ko xam naa na nga bëgg rek ñu teel a dégg diine bu baax ñoom gone yi xamee ci loo xam ne bu soobee yàlla daañu ci am barke amee ci mujj rafet xam naa loolu rek nga bëgg fa ajabtuka te tontu naa la ila dalika jëm ci loolee li maa ngir li nga xam ne rajawtuhoo yaakaar naa ko li nafsi ñeel sama bopp wala ka ak ñeel la min sawaabi man ci yoolub ka nga xam ne àllama xamle na diinallaahi diina yàlla ja aw daxa wala mu woote ilahi jëm ci xamle ga mu ne ko man nag sawar naa ci taalifal la téere bi ndax yaakaaral naa ci sa bopp tuyaaba yaakaaral la ko ci yow itam ndax ki nga xam ne mooy jàngale diine ji mel ne ki taalif téere bi ak ka tax mu jàngale ko mel ne ki ko sant mu taalif téere bi ñoom ñëpp ñoo ci am tuyaaba waalam na nga xam ne anna xayral qulubi naka ngën ji xol ya awaaha mooy gën jaa wattu seen lil xayri ñeel xam-xam wa arjal qulubi ci gën jaa yaakaari xol yi lil xayri ñeel xam-xam maa mooy xol ba nga xam ne lam yasbiq jiituwut asharru mooy yàlla ilayhi jëm ci moom da ko njëkk wax sax ne ko na nga yëg ne xol bi gën ci xol yi mooy ba ca gën a ëmb xam-xam ak lu baax te xol bi gën a yaakaare def ci xam-xam yomb lool ak def ci lu baax yomb lool mooy xolub gone mi nga xam ne kenn tàmbali ko bindal bàkkaar ndax bu dee mag bañ tàmbali ko bindal bàkkaar moom lënd muy bàkkaar yi day fat leeru xam-xam gi mbaa da koy gàllankoor ba du jàll si moo tax mu ne kon na nga yëg ne xol bi gën ci xol yi mooy ba ca gën a ëmb xam-xam ak lu baax te xol bañ gën a yaakaare xam-xam ak lu baax mooy bi nga xam ne ak mooy yàlla tabbi wu ci mooy rek borom musi tàmbale guñ ko bindal bàkkaar mel ni gone yi bëgg a taalifal téere bi rek gone yi bëgg a jàngal téere bi ñu ko taalifee ba noppi rek moo tax mu wax loola wa awlama gën jaayee la nga xam ne on ya sonne na bi ci moom annaasihoon way laabir ña war a xibata xemem fi ajrihi ci yoolam arraaxiboon way xemem ña isaalul xayri mooy àggale xam-xam ila qulubi awlaadil muminina jëm ci xoli doomi julit ña li yar sax ngir mu sax fiha ci seen xol ya wa tambihuhum ak seenu yee ala maalimi diyanati ci màndargay diine wa xudoodi shariati ak dayali shariha li yuraadoo ngir bu dee fi tàggat leen alayha ci ñoom ne ko li nga xam ne nag kuy laabire ci nga war a gën a jëmee sag laabire gën ko yittewoo ku bëgg tuyaaba ci nga ko war a gën a bëgg mooy fexe ba àggale xam-xamul islaam ci doomi julit ñi mooy fexe ba jàngal doomi julit ñi seen diine ñu teel ko dégg ci seeni xol bu sax ci ñoom bu baax yee leen ci lépp luy mbiri diine yee leen ci attay shariha tàggat leen ci ba ñu mokk loolu daal nee na kuy laabire mbaa nga bëgg tuyaaba loolaa ci gën a war a doon sa yitte wama ak la nga xam ne alayhi war na leen anta taqidahu mu fas ko min diine ci diine qulubuhum seeni xol wa ta'amala tey joxe bi ci moom jawaarixuhum seeni cër waaw ne na ko daal teel leen a jàngal sharia xamal leen lépp lu ñu war a fas ci xol muy gëm xamal leen lépp lu ñu war a jëfe ci cër muy sharia ne loolu daal moo war a jiitu ci gone yi te ku amee ak labiré mbaa nga bëgg tuyaaba seeboo wut ko ci loolu fa
fa innahu naka li wir modi ruya net lef na ne an ta'lima sighari naka jangalu gone ya li kitabillahi ñeel téere bi yàlla ba yutfi dana fay qadaballahi merum yàlla wa an ta'lima shay ak naka xamli dara fi sighari ci ndaw kan naqshi mi mel nek rëdd fil hajari ci docc waaw da ko wax ne ko nenañu gone yi buñ day jàng téere bi yàlla bi day tax merma yàlla mere woon seeni bàyyi ñoom xale yi wala nga ne merma yàlla mere woon ñëpp rek far day tax mer moomu giif te ñu ne gone itam loo ko jàngal tam te mu wër te sax lu yàgg-yàgg du fa taxooti day mel ni nga fekkan aw doj rek nga bind ca noonu lay mel dana du ko fàtte bu soobee yàlla waxad mastaltu misaal naa lakka ñeel la min dalika ci loolu maa loo xam ne yan tafiona danañu jëriñu insha ndem soob na allahu yàlla bi hifzihi ci wattoom wattu mooy mokkal wa yashrufuuna te ñuy tedde bi ilmihi ci xamam wa yashaduuna te ñuy texee bi i'tiqaadihi ci fasam wal xamali ak jëfe ga bihi ci moom dana ko andil naa la ci téere bi loo xam ne nag bu soobee yàlla ba ko gone yi mokkalee dana leen amal njëriñ buñ ko xamee bu wër danañ ci amee teraanga buñ ko gëmee te jëfe ko danañ ci amee texe adduna alaxira waxad jaa dikk na ci hadis ay yu'maru bu dee fi digal leen bi salaati ci julli li sabahi sinina fa juróom-ñaari at wa yudrabu te dee fi dóor leen alayha ci julli ga li hashrin fa fukki at wa yufarraqa te dee fi teqale baynahum seen diggante fil madajihi ci tëddukaay ya mu ne hadis ba danoo digal ne seeni gone buñ amee juróom-ñaari at na ngeen leen digal julli yooyu jamono buñ bañee duñ jara dóor waaye buñ amee fukki at nañ leen digal julli te buñ bañee nañ leen dóor boo xam dana metti bañ xam ne liñ leen di sant lu ñu soxal la waaye nag du àgg ci dama ab yax moom dóor yi mbaa ñaawal deru yaram mu ne itam buñ dee tëdd nañ leen di teqale ci tëddukaay loolu mooy buñ def yaram mu neen ba noppi ñu sàng leen rek menn mbàjj maam menn mbalaan ko defee seeni awray laalante ndax sax jubluwuñ kenn ku ne lalu boppam mbaa kenn ku ne mbalaanum boppam gannaaw bu kenn ku ne sàngee sawra rek boo leen boolee benn lal boole leen benn mbalaan tam baax na waaye ñu def yaram mu neen nga sàng leen menn mbàjj maam menn mbalaan nag seeni awray laalante nag loolu lañ ci bañ te loolu nag gone yépp lu muy góor yi muy jigéen yi ñoo ci yam fakazalika naka noonu yambax yi dana yell an yu'allamu bu dee fi xamal leen maa la nga xam ne farataal na ko allahu yàlla alal ibaadi ci jaam ñi min xawlin ci wax wa amalin ak jëf xabla buluux yi ci njëkk seenu kàllafe li yatiya ngir na dikk alayhim ci ñoom al buluuxu kàllafe ga waxad tamakkanat fekk na mu sax wala te fekk na mu dëgër dalika loolee min qulubihim ci seeni xol wa sakkanat te dal ilayhi jëm ci loolee anfusuhum seeni bakkan wa anisat te miin jawaarihum seeni cër bi maa ci la nga xam ne yaa amaloona danañu jëfe bii ci moom min zalika ci loolee nee na boo déggee ni yonante bi waxee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni mu waxee ne na ngeen digal gone yi bu ñu amee juróom-ñaari at ñu julli bu ñu amee fukk bu ñu bañee na ngeen leen dóor te gis nga ne ay gone rek lañu ne loolu ci ngay déggee ne kon gone yi biñ doonee ay gone nga leen war a jàngal bu baax seen diine lépp luñ ci war a xam ñu xam ko mu luñ war a fas mu luñ war a wax mu luñ war a jëf bala ñoo kàllafe ndax loolu mooy tax bis buñ kàllafee fekk seeni xol làgg ci seeni cër làgg ci nga xam day seen xol da koy miin seen xol miin ko seeni cër làgg ci waxad farataal na allahu yàlla subhanahu soril naa ko lépp leelu ci moom xalal xal bi ci xol ba xamalan jëf minal i'tiqadaati ci pasteef yi wa xalal jawaarihi mu farataal ci cër yi ab zahirati yi aji feeñ xamalan jëf minal taaxaati ci topp yàlla yi mu nekk ko nit nag suñu borom da koo def ñaari xaaj bi mooy xol bi moo féetewoo lépp luy xeetu pas-pas ak xeetu yéene loolu xol bee ko amee cër yi ci des nag ñoo war a jëfe ndigal bàyyi tere mooy ñoo amee sottal noonu la yàlla def doomi aadama wasa u fassilu xalsat na maa teqale lakk ñeel la maa li nga xam ne charatu sart naa lakk ñeel la zikrahu ak tuddam baaban mbir muy bunt ci gannaaw bunt li yaqruba ngir mu jege min fahmi mutaallimihi ci déggu koy jàngam insha ndem soob na allahu yàlla taala kawe na dana ko li ma wax ni moom lay andi ci téere bi dama koy teqale bunt bu ne ma wax ci la ca dëkk rek yem ca loolu mooy tax mu neex a jàng waaye lépp buñ ko jógee benn yoon rek kiy jàng day jaaxle waaye leen lu ne buñ ko beree ci buntam boo tolloo ci buntam gis ko boo ko bëggee seet ko ca neen loolu mooy tax ñi koy jàng mën koo dégg bu baax wa iyaahu moom yàlla rek nastaxiru la ñuy listixaar wa bihi te ci moom rek nastainu la ñuy sàkkoo dimandikoo wala xawla te amul benn xeetu pexe buy tee mooy wala quwwata te amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billahi ndare mi nekk ci yàlla
al halimi aji kawe al hasimi aji mag neena yalla la ni ñaan mu tanal nu la gën ci mom jëmale nu ci amna ñu koy defé nak li wax listixaar bu dé ci sunna rek manam bu dé ci yoon l'islam rek moy da nga julli ñaari rakka ci waxtu wo xamné dagan na nafila amna ñaan nga ñu tuddé duhaul istixaarati ñaanul istixaar boko jangé tek ci nak gannaaw fu yalla jëmale sa xol rek nga defé né lola gën ci yow dal jëm ci lola mu nak yalla la ni ñaan mom mi am dimbal mu dimbalé nu batay té mom rek amé pexé mu mëna may jaam ba du moy mom rek mo mëna may ab jaamum katan ba mu def top yalla na mu yelle lolou lepp mu ne yalla nako yalla may wa sallallahu yalla dol tedd nga allah yalla ala sayyidina sunu sang muhammadin muhammad nabiyyi kadi yonantem wa alihi ak ñoom fa sahabi ak ay sahabam wa sallama tem dol leen wolu tasliman doli wolu kathiran gu bari manam turjuman téré bi da ko yam fofu rek manam jël ben nga yam fofu rek bala mo dugg nak ci wax ji deug deug nak mu far julli ci yonante wi حبيبك الذي كفيت